daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñoo am mbégte bu baax di ànd ak yéen seen bii di Makane bi TV di leen wax na ngeen wéy di abonné te ngeen di activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi ñu ñëw ak yéen si li nga xamante ni mooy discours bu Ousmane Sonko doon def niki tey ñii ginnaaw bi nga xamante ni 22h jot na ci heure Sénégal di mardi 27 juin 2023 ku nekk xam na ne nag Ousmane Sonko mii nag dañ koo condamné 200 yoo xamante ni da ko war a tëdd prison xam naa dina jaaxal ñu bëri Ousmane Sonko di def benn live di def li nga xamante ni mooy message boo xamante ni da koo jàlle pour sénégalais yëpp Ousmane Sonko moomee nag li ñu gën a remarqué si li nga xamante ni mooy discours boobu mu doon def nag mooy li nga xamante ni mooy xaritu parce que yi nga xamante ni wàccal nañ ko tey foofu si këram di cité kër góor gi ñaari xar yoo xamante ni wala xar yoo xamante ni yu baax a baax lañ ni di wax ne daal si discours bi muy ne nga xamante ni mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou daal moo ko baaxee xar yooyu noonu mu nekk xar yoo xamante ni yu am solo la waaye mu nekk geste boo xamante ni geste bu am solo la mu sant ko gërëm ko bu baax a baax a baax a baax leen lim ciy dolliwaat tamit wala leneen lu ñu xamante ni ñun seetlu nañ ko si tamit mooy que ne daal Ousmane Sonko def na benn discours boo xamante ni discours bu xaw a gudd la waaye gisuñu mu tudd benn yoon ki nga xamante ni mooy président Macky Sall si biir discours boobu noonu mu nekk loo xamante ni nag yaakaar nañ ne bii mooy première fois wala ñun bii mooy première fois ñu koy remarque si biir ay discours yoo xamante ni daal def na discours ba jeexal daal te tudd si benn yoon ki nga xamante ni mooy président Macky Sall ñu gis na nag xëy na ay li nga xamante ni la mooy stratégie loo xamante ni ay stratégie de politique la